بكلمات الله التامات من شر ما خلق بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعلنا خير أمة أخرجت للناس والصلاة والسلام على نبي الهدى والرحمة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخدمه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين بسم الله الرحمن الرحيم barke Cheikhul Khadim jërëjëf Serigne Touba est-ce que Serigne Touba cey Serigne Touba borom Touba moroomantewul bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di nuyu bokki Sénégal yëpp kenn ku ci nekk fa nga nekk noo ngi la fay fekk di la tàllal loxo di la baalu àq ginnaaw loolu noo ngi sàkku ci ñëpp ak ñaan ngir ñu ñaanal suñu mébét ak suñu yéene li nu bëgg a liggéeyal Serigne Touba nu liggéey ko daje cee ngërëmam te ànd ko képp koo xam ni bëgg nga ko ànd ak ñun te yéene nu ko di nag wax ni noo ngi ñaanal ñëpp ku ko yëg ak ku ko yëgul saa su nekk noo ngi leen di fasaaleel di sàkku ci ñëpp ñaan di wax lii jëm ci digg ak sunu borom itam di ko ñaan ginnaaw bu nu balee ak bale ak jëm ci digg suñu borom kenn ku ne am nga loo xam ni séq nga ko yàlla sa borom yow rek yaa ko xam noo ngi ñaan nag ci barkeb weeru tedd wii ak li nu génn démb rek muy nisfu Shaabaan suñu borom ni ko ñaan njëggal kenn ku nekk mu jéggal la ci yërmandeem ak ñeewanteem di ko santit nag ci xéwal yi nga xam ne bis bu ne rek saa yoo xëyee rek gis ci goo jàkkaar lool ndax boo xëyee bët set nga mën a taxaw dara jotu la rek ba àdduna tukki ba doon sant loolu rek doo ko mën a sant ak yee ci tege yépp nag waaye xéwal yi ni ma koy wax rek duma ko tàyyi bi ci gën ëpp ci njariñ ci xéwal yi nu yàlla defal mooy boole gim na boole ak Serigne Touba di ko ñaan nag ci màggam ak mbaaxam ak ndigalam Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla tawféexal ko mooy ku fan gudd ko wér ak tal aar ko ba lépp lu mu yéene liggéeyal Serigne Touba ci toolu lislaam bi mu liggéey ko na mu ko bëggee nu ànd kook moom te dajee ngërëmu sëriñ bi ginnaaw loolu tey seen jataay bi nga xam ne yéene ko moom muy jataayu murit saadix talaata ju nekk ñu di ko def fii ci Saxum Touba ngeen mën koo am ci YouTube bi Saxum Touba l'officiel wala ci site bi saxumtouba.net ngir lan laayante biir ci suñu diggante ngir nu jariñu ngeen jariñu ci képp koo xam ni yittewu nga ko nu yéene la ko jataayu murit saadix nag tey kon nu ànd ceeg yéen ak Serigne Ablaye Sow mi nekk ci wàllu caméra bi di ko gërëm di ko sant tey nag xam ngeen ni talaata ji ñu weesu dikkoon nañ ci ay poñ yu bari tey jii dina dikkaat ci ay poñ ndax sàq mi moom ay poñ ay nekk ci biir dañ ciy dajale yu bari waaye day am loo xam nag muy cëslaay li moom la ñuy tàmbalee bii weesu xam ngeen ne waxtaan nañ ci projet de société bi nga xam ni xasida gi ñuy wax Matlabu Chifa yi suñ ko settantelee sëriñ bi day da ciy ñaan yàlla ngir ay balaa teggikunu nit ku feebar am wér loolu yépp waaye ci biir xasida gi boo ko jàngee déglu ko projet de société moo ci nekk boo xam ni bu nu ñaan gi dalee te nu góorgóorlu def li tax ñaan di dal nit itam bu boobaa umma islaamiya bu kenn dul mën a wax dara la ñuy am te loolu sëñ bi leeral na ko ci biir waaye ndax tàmbali bi rek tàmbaliwuma ko woon ci tàmbali gi ndax booba projet bi de société bi la ñuy waxtaane waaye nu fàttali rek ni sëriñ bi lu may def da ciy jiital sant yàlla hamdan li munzili dona waddaay wa munzili shifaa wa dawaay lu muy def rek da ciy jiital sant yàlla xool leen xasida yépp bu ko ci jiitalul mu nga ca digg ba wala moo ciy mujj sant yàlla lay jiital ci lépp hamdan mi ngi sant ki nga xam ni mooy wàcce jàngoro di wàcce li koy faj muy yàlla moom lay sant wa munzili shifaa wa dawaay waaw moom yàlla mi nga xam ni mooy indi jàngoro te mooy indi li koy faj sëriñ bi nee na mi ngi koy sant teg ci nag
man amara al ibada bi duaai li yadfau bihi anil balaa'i waaye bu ko santee ba noppi nag mu xamal jullit yépp ni leen lii may def kat maa ngi koy def sama intérêt ci nekk seen intérêt ci nekk muy ñaan yàlla may la waaye jàpp leen ni ak jaamu yàlla ndax yàlla moo digle ñaan man amara al ibada bi duaai moom yàlla mi nga xam ne moo digal jaam ñi ñu di ko ñaan li yadfa'u bihi anil balaa'i ngir lan ngir ñu mën cee jañ seeni lor ak balaa yi leen di dal kon lépp loolu waaye mën a wax médecin yi baax lool ak lépp lu jëm ci mpaj li jiitu ci ku tawat mooy ñaan loo cee teg nag soog ko caa teg loo cee teg rek soog ko caa teg boo ñaanee ba doppi nga soog caa teg garab yaag ya nga war a matuwaay yaag yëpp waaye ñaan gi daal moo jiitu ci képp koo xam ni dangaa tawat Sëriñ Tuubaa leeral la ko fii man amara al ibada bi duaai li yadfau bihi anil balaa'i ndax ba yàlla di digle ñaan ngir ñu jañ balaa yi booba médecin amagul ordonnance amagul visite teg amagul kon léegi yooyu yàlla ko indi ginnaaw bi baaxee ko doomu aadama yi waaye ñaan moo jiitu ci lépp moo tax Cheikh Mouhamadou Mountakha su dara xewee yéen a ngi koy gis ni ko Cheikh Saliou daan defee boo ko toppee ba ci Cheikh Moustapha ba ci ko tedd gi ba ca njaarim la mu waxoon commandant ba kii wàcce tawat laay waxal waaye du ma wax ak yow kon yaakaar naa ni war na noo bàyyi war xel bu baax ci lu nuy mën a jublu nu jublu ci ñaan waaye ñaan gi itam nag dafay am hors d'œuvre Sëriñ Tuubaa moom hors d'œuvre mooy lu muy def lu ne day sant yàlla ba noppi xam nga boo ko del bu ma dee waxtaan dama ndax benn bayit bi rek mën naa fee fanaan te du mën a nekk moo tax dama koy tënk ndax fi toll waxtu wi moo tax ak ñi koy seetaan waaye kon mën nañu taxaw ci benn bayit rek di ko leeral ngir xoolal Sëriñ Tuubaa ni muy def rek méthode am ci wax ak ni muy jëflanteeg yàlla suñu borom loolu rek mën na sa cee fanaan waaw kon léegi dama koy tënk rek li ma wax léegi ñëwoon naa ci tàmbali bi waaye ma wax ci tuuti fii bi muy ñaan itam ndekete ñaan dangaa war a fas yéene ba ay bàkkaar teggiku la day tax jàngoro du la jege day tax itam sag ñaan gaaw a nangu ndax tilim ak bàkkaar day wér ni day gàllankoor ñaan gu nangu moo tax mu ni ixfir dunubana taqabbal minna wahmihimana wa tajawaz anna yàlla nag nu jéggal suñuy bàkkaar te nga nangul nu sunu jaamu te nga aar nu te def dépassement suñu digg yow maanaam bul nu toppee sunu oyof gi ak sunu matadi gi waaw sens de dépassement bi nga xam ne yow yaa ko am yàlla noo ngi lay ñaan nga jëfandikoo ko suñu digg ak yow bañ noo topp wa anzilan ya rabbana xayra niam makaana ma naxaafu min charri niqam yàlla na nga nu wàcceel ngeen ji xéwal waxul xéwal bu baax rek de li gën ci xéwal yi nag na ko wàcceel makaana ma naxaafu min charri niqam maanaam place fa ñuy tiite ak di fa jàqe nun nga xam danoo jàq indil nu fa ak xéwal remplacer nu ko tiitaange la ak njàqare loolee wa hab lana al adaba wal mazaya wa kuffana al afati wa razaya wa hab lana al xirsa ala taati wa kuffana al kasala fi l awqaati ma jël bi nga xam ne dama ci neenaan damay jëkkanteeg waxtu rek mu wax ni fii xoolal bi mu ñaanee yàlla ba noppi sant ko nee na ko noo nga lay ñaan nu xër ci jaamu la maanaam suñu xel mi nay dem ci di la jaamu te adduna bañ ñoo këf wa hab lana al xirsa nan xër te ñoŋ waaw maanaam jaamu yàlla na nekk loo xam ne day doon suñu yitte wa hab lana al xirsa ala taati wa kuffana al kasala fi l awqaati tayel gi nga xam ne mooy tax nit ki du dem jàpp du dem julli du dem defe lu baax du seeti ku tawat yooyu yëpp nee na tayal googu nga xam ne lu baax lu ne day ne ci sa kanam ba nit ki xelam du ci nekk muy nekk ci yeneen suñu borom noo ngi lay ñaan nga dox suñu digg ak tayal googee bala ñu war def ci lu baax nu mën koo def yaa baru yàlla yaa latifu yaa muafi yaa man lahu amru la yashfi anzil shifaaka makaana daa i wala tuamilna bil ibtilaa'i mi ngi waxal ba tey ñaanal jullit ñëpp lay wax de ndax fii noonu lay jëfandikoo waxul man rek waxul ni murid yee de l'ensemble de la umma islamique jullit ñëpp lay ñaanal matlabu shifa yi jullit ñëpp da ngay dafa maas noonu gi yéen a ngi koy dégg sax ba déggul arab googu wa anzil shifaak makaana daa i wala tuamilna bil ibtilaa'i néewul wala tuamil nii bul jëflanteeg man waaye bul jëflanteeg taalu bii de wala tuamilna ku yaakaar sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam wala tuamilna bil ibtilaa'i bul jëflanteeg ñun ci ab nattu yu tar yoo xam duñ ko attan ak i jàngoro wa anzil nafa makaana durri wa anzil xayra makaana charri fépp foo xam ne lor na faa ñëw
mu wér ni yàlla yaa ko fa nar a wàcce noo ngi lay ñaan nga effacé ko defal nu fa njariñ waaw indil nu fa aw yiw fépp fu lor nar dek rek indil nu fa maanaam lépp luy njariñ indil nu ko fu lor waroon na ñëw wa anzil xayra aw yiw nag ak jàmm ak salaam indil nu ko fu aw ay naroon a amee wa anzil al ilma makaanal jahli wa anzil al juuda makaanal buxli fépp foo xam ne ak réer nar na faa am moo tax képp ku di taalibe bi murit jullit din ma seeral may taalibe yi bokk yi nan delluwaat xool li Sëñ Tuubaa doon dox ak li mu bëggoon caaxaan yi bari na lool bidaay yi bari na lool tappale yi bari na lool yor mbooloo di ànd ak ñoom di kërëb kërëb rek di taña koy dem rek boo déggee li Sëñ Tuubaa wax da nga xam ne loolu ku la xool xam ne tegewoo ci yoonu Sëñ Tuubaa wa anzilil ilma makaanal jahli wa anzilil juuda makaanal buxli fépp fu ak réer nekk ak ignorance ak tañax yi di def loo xamul kenn mu doon yàlla nag nu fa wàcceel xam-xam boo xam ne dinañ ci mën a sukkandiku ba jaamuloo yow yàlla subhanahu te teg ko ci sunna wa anzilil juuda makaanal buxli fépp koo xam ne ak naye fa nekk koo xam ne attun la def dara ci lu baax nay ba mënut a def dara noo ngi lay ñaan sunu borom nga tàggat ko ba nay googee ak tabe remplacer ko ci moom loolu Sëriñ Tuubaa ko daan li may tënk rek damaa xam ne bu ma soree dina damay digg rek di beneen yoon damay def waxtaan boo xam ni dama koy jagle rek xasida gi waaye li may jeexale ci wàllu googu mooy ci projet de société bi ma tàmbali woon keroog yéen ñi topp jataay bii weesu man ngeen a dem xooliwaat ko ci YouTube bi date baa ngi ci lépp a ngi ci jataay Murid Saadix su ko defee di nga mën a combiner ñaar yi du la raw waaw doo ñëw fekk naan fi mu toll de man xawma ko fekk na man la jiitu wax naa ci kon léegi dellu ci moom yomb na boo amee sa connexion dem ci Saxum Touba l'officiel di nga mën a gis waxtaan boobu li ma ci fi ma koy eggale nag mooy wahab lana makaarimal axlaaqi maa tahaabu bi la shiqaaqi ma tàmbali ko ngir eggale projet de société boobu mooy dañu ko nag nu mooy makaarimul axlaaq mooy jikko yu rafet maanaam jikko yi gën a ay jikko mën naa rafet de waaye yi gën a rafet ci jikko yi te yonent bi ne innama bu'ithtu li utammima makaarimal axlaaqi yonent bi dañu lan na tax ñu yónni ma dëgg li tax ñu yónni ma daf ko xasar mooy ma indi fi ay jikko yu rafet innama bu'ithtu li ut Sëriñ Tuubaa ne nag fii wa hab lana makaarimal axlaaqi maa tahaabu bila shiqaaqi yàlla nag nu may am jikko yi gën ci jikko yi muy jikko yu rafet jikko yi gën a matale maa tahaabu bi bila shiqaaqi waaye yàlla nag nu may nu bëggante te bëggante gi doon dëgg bu mu doon fasaat rek nañ bëggante goo xam day ànd ak bañ a xajjali ko ak bañ a taqali ko ak bañ a xottante sutura maanaam Sëriñ Tuubaa loolu la ñaan fii wax ni wajal saxiiranaa yuwaqirul kabir nan la ko tàmbalee ci projet de société bi bu amee société bi day daal di normal bu nu bëggantee am makaarimul axlaax te makaarimul axlaax moom maa ngi fi ñu toll nii bu nu ko amee ba noppi bëggante ci suñu biir te muy dëgg du leen bëggante ak façade ci kaw nii rek jëm yàlla tax muy lu wér kon projet de société baa ngi ñëw wajal saxiiranaa yuwaqirul kabir waaye bu loolu noppee rek yàlla na nga def képp kuy jeune kuy ndaw kuy tut tànk maa ngi lay ñaan mu respecté képp ko mag na jox ak képp ko mag jox ko ciram kon loolu gone yi war ngeen cee dégg lu bari Sëriñ Tuubaa loolu wax wajal kabirana yoxee nu soxir waaye nag bu loolu jàll itam képp koo xam ne mag la di adulte noo ngi lay ñaan mu am yërmande ci tut tànk yi kon gone yi nañu warmal mag ñi respecté leen jox leen seenu cër waaye mag ñi it nañ yërëm gone yi wajal qulubana ala tawadudi bila tanazuin wala tahasudi mu ni ko sun xol yi nag maa ngi lay ñaan yàlla nga def ko xol yu soppa xol yu cofel jóge ci biir xol dugg ci biir xol na xol yi tàmpaloo di sofa di am ak cofel seen diggante bila tanazuin wala tahasudi ci kaw lu dul xëccoo wala iñaanante maanaam diw am na lee yàlla na yàqu wala diw ngay bëgg am lee yàlla bu mu sotti wala diw am nee na yàlla nag nu musal ci iñaanante iñaane kii lii kii iñaane keelee kee iñaane keelee yàlla na yantu musal wala taxaasumin wala tadaaburi wala tabaaxudin wala tanaafuri bayit bii nag li fi xew ci jamono yii ci Sénégal ñu di ko coow ci diggante homme politique boobu ak ndaw sosu fii bayit bii sëñ bi dikk na ci wala taxaasumin maa ngi lay ñaan yàlla bu nu xuloo wala tadaaburin bu ñu kompoloolante maanaam bu kenn kompoloo sa morom bu ñu fexeelante wala Sëriñ Tuubaa li ñuy wax nii coow li ni kur ni waxoon na ko démb wala tadaaburin ñu jàng arab ñëpp bu ñu fexeelante ci suñu biir di jéem a wut ay diil ngir galgal nit wala dara bu ñu kompaloo nit loolu Sëriñ Tuubaa ñaan na ko bi nii xataa nasira muslimina xaashiin nee na ndax kat
benn condition rek mooy tax ñu nekk ay jullit yu sellal dëgg mooy lii ma wax lépp man Serigne Touba te ñaan ko yàlla ñu appliqué ko dox ci dong mooy mën a tax ñu nekk muslimiina xaashiin mooy tax ñu nekk ay jullit yu ragal yàlla ragal gu wér wa mu'miniina muxlisiina saalihiin mooy tax itam ñu nekk ay ñu gëm yàlla ñoo xam ne seen gëm gi lu sell lay doon te jëf ju baax rek la ñuy def kon nag loolu foofu laa ciy tënk rek ci Matlabu Chifa yi li ma leen di wax rek saa su nekk ngeen jégal ma bëgg rek nit ñi bañ ni ñu koy waxee yenn saa yi xëy na bañ mu yàgg genn yàgg gi waaye nag man bu dee sama jëmm moom dama koy jaral kenn ku nit nag loola ko jaral moom dala ko jaral ndax wax naa ko ci bee weesu rek nit dina jël 2000 francs wala xaalis bu bëri dépassé ko ci benn lu muy seetaan loo xam ni ñetti waxtu da ko jël te loola du tàyyi du bàyyi kon nag yaakaar naa ne loo xam ni itam mën na laa jëriñ àdduna ak àllaaxira loola kon yàgg ci moom dara néew ci beneen bi topp mooy ñaareelu poñ bi ginnaaw bu noppee ci jeexal projet de société boobu nga xam ne Serigne Touba ni mu ko ñaanee ci Matlabu Chifa yi suñu appliqué loolu yëpp ñaan ko yàlla ba noppi nag dox jëm ci yéene ko danañ am société boo xamante ni bi nii mu ko waxee ay jullit yu ragal yàlla la ñuy doon yu tege ci yoon ma dikk ci ñaareelu poñ bi mooy lan mooy réseaux sociaux yi ngeen dégg bu ngeen déggee ñu naan réseaux sociaux mooy internet ndax boo nee réseaux sociaux rek am na ñuy seetaan sàq bi ak ñeneen ñu bari ñoo xam ne xamuñu luy réseaux sociaux loolu mooy internet ci ñi xamul communication moo laaj joxe ko noonu internet Facebook YouTube Instagram Twitter yooyu yëpp loolu mooy réseaux sociaux waaw loolu la ñuy tuddee réseaux sociaux yi ngeen di seetaan yëpp ci biir internet bi loolu la ñu tuddee réseaux sociaux yi nag da cee am loo xam ni taxaw jot na ci nag ñi ci nekk ñëpp wala boog ñi koy seetaan it am fayda ak fulla waaye ñii def loolu itam ñu arrêté xam ne jot na rawatina li tax muy wax mu jëm ci exploitation bi ñuy exploité turu yoonu murit ak Serigne Touba te gën di ci tooñ Serigne Fallou ak Serigne Saliou exploité gi nga xam ne ñenn ñi nekk ci réseaux sociaux yi ay seetkat ay ñaankat ay jabarkat ay charlatan ñu dul jeex te wér na leen ni li ñu def nii wallahi alazim ñi ngi tooñ Serigne Saliou di tooñ Serigne Touba di tooñ Serigne Fallou ak benn Serigne bu ñu tuddoo ndax li ñu def c'est diamétralement opposé ak ñooñu ñu tudd bis bu ne ngeen gis ci kenn ku ne di wax man maay soxna diwum Serigne Saliou man maay soxna diwum Serigne Fallou man maay nangam d'accord loolu nekk ko sa digg Serigne Fallou nekkal soxna diwum Serigne Fallou wala mu sañu nekk ko yéen ñaar boo ñëwee si ak xam màggal jot ngi waaye la ngay def moom génn ci Serigne Saliou ak Serigne Fallou ndax c'est diamétralement dafa jotewul l'islam dara nga di ko yaatal nag bu doon sa kër dong nga yem sax yéen ñaar dong waaye nga di ko yaatal adduna bépp di jot ngeen jël yoonu murid di ko exploité ñenn ñi tuddoo Sëñ Tuubaa ci anam bu nekk dama ne defal li ngay def waaye jëmmi sëriñ bi nga xam ne ñépp a ko bokk laa wax te li nga koy tuddoo dëppwul ak moom li sëriñ bi bëgg te bu yowmal xiyaamee dañ ko layoo ak moom parce que yaa ngi koy tooñ kon loolu moo war a dakk te waxoon naa ko ci tàmbali bee weesu ni leen li ma jaaxal li tax ma eggale ko tey bii weesu dama ne noonu li ma jaaxal mooy Sénégal li leen yàlla may ci li leen war a mën a yee ci lislaam ci ay nit diine ci rajo yi ci télévision yi ci yëpp waaye gis bu nekk ñu dégg loo xam ne laaj la sax ku ci yeewu dëgg sax fi mu toll léeg-léeg nga mën a nekk koo xam ni kenn du la mën a jàngal dara bu fekkee da ngay déglu tey dégg tey jàng ndax li ci yàlla may Sénégal mayu ko benn dëkk ci Afrique ci lislaam daara yeeg waxtaan yeeg leeral geeg yëpp waaw léegi nag loolu laa tàmbali woon moo tax ma di ko eggale tey li may eggale mooy surtout yoonu murit yéen ñi nekk ci réseaux sociaux yi ak télévision yi moo xam da ngay jabar moo xam da ngay tareex moo xam da ngay seet moo xam looy def d'accord waaye li ñuy wax mooy jëmmi Serigne Saliou ak Serigne Fallou ak Cheikhul Khadim ak yoonu murit bi ngeen di te loolu defewuñ ko dara loolu maanaam bëgg ay client dama ni maa ngi waat ki ko ciy def yaa ngi koy seetaan moom di déglu ma nan toog ci kanam Serigne Fallou maag yow yobal xiyaam nga toog ci kanam Serigne Saliou ma ni ko sëñ bi de maa waxoon lii kii rek ku góor ki doon def lii ko maa ko waxoon lii maa ngi lay wax kuy am dëgg ak képp kuy seetaan li may wax kon génne leen kilifa yu tedd yi nga xam ne yooyu ay jotuwut ak ñoom dara di ko def nag boo koy def mën nga ko def waaye jëmmi di exploiter yoonu murid ci tur loolu ñaan ba noppi rek naxaati yoo xam ne guddi bëccëg bés bu ne ñu tudd la maanaam nit ñi nag foofu laa leen ni kenn ku nekk nag war ngaa ubbi sa bopp ci buñ la ku nangu ñu la te léeg-léeg ñuy wax loo xam ne bés bu ne la ñuy wax dara du ci am li ñuy wax bu ñu waxee tey li ëllëg ne lay jaar ca football ba ak ceen nag yépp di nar di teg rek
loolu lii mooy li ma doon wax ci mbirum sëñ Tuubaa ku xam sëriñ bi ak li nga xam ne moom la jàngale. waaye nag danaa leen wax foofu benn mbir bu tuuti ci kanam mooy cheikhu tariqati wal xaqiqati wal huda haadil wara bil xaqi wal imaani. kii nan nga koy mën a tudde nag di def yu mel nii ngay def ba noppi di ci tudd sëñ Tuubaa wala doomam wala kenn ku tax ci moom ak di ko tuddoo loolu dafa da nga ko war a sax yow parce que yow yaa ngi bëgg a gàcceel yoonu murid ndax yoonu murid du sëñ Tuubaa bi mu ñëwee seeblaat waxoon na ko danoon damaa ñëw fekk àll bi taq rip lëndëm këriis man sëñ Tuubaa ma xàll ko xàll ba mu set wecc ne yoon waa ngi nii ku bëgg dem ñëwul dem yow nag nga jël li sëñ Tuubaa xàlloon nga di ci xëppaat yow bëgg ci xëpp mbalit loolu mooy lii ngeen di def sëñ Tuubaa jotewul ak loolu dara képp ku ko yaakaar itam bu fekkee li ngay wax dëgg la bu fekkee boo ko dee def rek xam ne li ngay wax du dëgg boo ci jotalee sëñ bi dara ak li ngay def rek li ngay wax du dëgg kon nañ ci bàyyi xel. beneen bi ci des mooy li ma waxoon léegi am na benn waay bu wax ni ma loolu ci kanam lay dikk ci conférence yi ndax dinaa ñëw ci koor gi tuuti léegi mu ñëw bu soobee yàlla mooy lan conférence yi ñuy def ci koor gi moom laa ciy teg. muy Ndakaaru muy Touba man de maa ngi wax léegi yéen ñu may seetaan ba ku ma xam ba ma xamee ba léegi amul benn conférence bu ma mës a def du ci biir réew mi du ci bitim réew boo xam ne ña ma ko doon def loo nee naa leen jox leen ma fistin ba tey jiit nag noonu laa ko jàppe képp ku ko yittewoo boo jokkoo Saxum Touba buñ ko mënta def itam danañ fa yebal ko def koo xam ni amul lenn lu ñuy sartoon teg yow waaye bu ñu demee ba léegi mu nekk commerce boo xam ne ci koor gi non seulement commerce dëgg la xëy na nit ki bu ko neexee mën naa def lu baax waaye dem na ba léegi ay cachet lay doon waaye bu dee doon cachet itam ba tey jàll waaye nag li ci gën a mën mooy ngay conférence ak ay nit ba noppi ñu nekk ci loo xam ne wér na li ci biir wóoru koor neexul yàlla te waroo woon a nangoo toog def loolu nga nangu ko mooy lan jënd nañ ay mbubb ni dañuy niróole ay jigéen mbubb yi lañ ko jëndee ak boo xamee qudsiyatu ramadan sellu weeru ramadan sell gi ci nekk jigéen ñi jënd ay yére mu wér leen ni li ñu jënd ay yére bu doon 5000 dong sax war nañ ko mën a def jox daara yi alxuraan ci biir weeru koor bi wala ñu togg ko ndogu def ko xam ne amul ndogu yow nga toog di leen conférence gis leen ak seen i fulaar ak seen i nuróo lépp te waxoo leen ci dara lépp nag soppi ko ay ak tappante paso ñu defee loolu ak jaamu yàlla la déedéet ça n'a rien à voir avec l'adoration de Dieu rien te conférence boo koy def mun nga jàng xam-xam de am diine mais méthode la il faut nga xam sociologie nit ñi psychologiquement il faut nga xam ñi nga jàkkaar loolu ban thème nga war a ak noo war a waxee ngir mbir mi jàll ci ñoom du rek jàng naa diine xam naa ko déedéet xëy la rasul xam naa ko déedéet fiq déedéet dafa am méthode boo xam ne moom ngay jàkkaarloo nit ñi waxtaanee ci ñoom ngir ñoom loola mën a dugg ci seen xol ba noppi mën leen soppi ci ñoom dara mais nit ñi def conférence yi nga xamante ni koor gi li ma wax lu leer nañ la amul benn mufti booy dem ci kaw adduna foo mën a dem boo fa demee tey ñii seetaan nag di dem ci conférence yi nag jaxasoo gi ñuy jaxasoo boole ci la sëñ Saliou doon wax mu wér leen fi buñ doog bu noppee ci conférence bi rek nuyoo baag tappas te paso baag yooyu yëpp ak jigéen ñi nañu def dépensé ba ñuy dépensé ci bâche bi rek léeg la nga bâche boo xam ne dañ ci dépensé lu mu doon 125000 matériel ba lépp su ko defee léegi 300000 mën nañu ko dépensé am ca lu mat 4 millions nangam ba noppi da ngeen di jaamu yàlla ci shahru ramadan sëñ bi nan arrêté yenn yi vraiment farce la l'islam dafa am melokaan woo xam ne mën naa la ko wax du damaa bokk Tuubaa wala ma bëgg déedéet mais loolu ku mu neex na nga xool bu ramadan ñëwetee bala ngay dem ci conférence di sonal sa bopp jàppal site bii de bu soobee yàlla di Saxum Touba dana ci bay waaram ba képp ku ko ànd ak moom ci ramadan di nga gis loolu doy sëkk ci loo xam mën na laa delloo ci yàlla ba noppi doo ci ànd ak loo xamante ni bii da nga ci yaakaar ni bàkkaar dina la ci fekk loolu moom dama ko wax incha allah jëkkul tey nag mais li ma bëgg a wax foofu mooy xoolal ñetti barab jëlal sa téléphone nga chargé ko muqaddamatul xidma mooy waxtaan yi ñuy def ci koor gi ci biir jumaa ji boo ko dee déglu beneen conférence bu ñu def ca Ndakaar wala feneen da nga naan xanaa ñii ñaari diine yi ñu bokk yi ñu nekk bokkul da ngay déglu conférence laa wax déglu muqaddamatul xidma ci biir jumaa ji kii waxtaan di def waxtaan bi boo ko déglu ba noppi déglu beneen conférence da nga naan xanaa ñaari ñii diine yi seen diine ji daa bokkul ci yar bi ak teggin ji ak terme yi ak balaaxa beeg lépp nga xam ne duñ ci seet waaye wax conférence boo xam ne daanaka ree la xàqataay nangam kenn xamul lu mu nuru kon ku ci nekk ci taalibe yi jullit bu bëgg itam bu weeru koor jotee muqaddamatul xidma thème yi boo bu gën a am solo nga ni bii buñ ca jógee alwafa daaru mooti ca biir jàkka ja thème bu ëpp sa morom bii bu ëpp solo sa morom nga ni bii alwafa
muy Daaru Muxti te lépp mën ngeen ko am ci site bi ak ci site yi. beneen bi topp mooy Minane Académie ci pencum Serigne Bachirou dama ne ñett yi bu la neexee bis bi yëpp mën ngaa tegale yëpp di ko xool boo xoolee bii bu la neex nga xaar ba bu guddi nga xool bi yëpp mu wër leen léegi nag maa ngi leen ñaan ngeen comparer loolu ma leen di wax ñëwagul ak yeneen yi ngeen di dégg waxuma ko pour dara man dëgg bu jëwee sama yoon see boo ñu ne daa far foofu daa bokk foofu déedéet li may wax kenn du ko mënut a dindi moo tax kenn mënu ko dindi waaw waaye dafa am loo xam daal man nag maa uridu illa islah wa ma tawfiqi illa billah sama yoon nekku ci li ma bëgg a wax mooy dëgg gi moom saa yu ñëw rek ñu wax ko mooy nit ñi dañu war a comportement ci weeru koor ku xam ni mel mais xoolal Makka ak Madina rek boo koy xool ci biir weeru koor rek atmosphère bi ngay gis xool ko rek xoolal atmosphère boobu xoolal atmosphère bi nga boo gisee ab conférence ci biir Sénégal conférence ayul mais rek am na façon boo xam ne la ñuy dépassé ca base ba di ko dépassé ci ay yére ak nañuy dajaloo ak nañu koy organiser loola ça n'a rien à voir ak jaamu yàlla ah te ci weeru bu dul weeru koor sax wërtu waxantuma la nag ci biir sellu weeru koor li mu laaj kon loolu bëggoon nañ ci di wax tuuti waaye nag loolu li ma leen di jox rek mooy wax naa leen ko benn waaye nee na ma américain yi nee nañ boo gisee kaas bu taq tilim ab kaas bu taq tilim mu tege fii nee na bul ko toj bul toj kaas bi demal jël beneen kaas nga raxas ko ba mu set wicc nga fomp ko teg ko ci wetam maanaam kaas bu tilim bul ko toj bàyyi ko fi mu nekk rek jëlal beneen kaas bu set wecc nettoyé ko teg ko ci wetam nit nag bu dee nit te am bopp bu ñëwee xool ñaari kaas yi kaas bu tilim bee dana ko fa bàyyi dem ci kaas bu set bee loolu mooy waxtaan yi ma leen di wax ak yéen waxtaan yi bari na lool waaye boo am na waxtaan yoo xam bala nga may dem di fa toog naan damay dàq koor ak diw sàngam ak la mu wax fee nangam toj na tànt ba yi bala ma koy def ma dem ci waxtaan bi nga xam ne daf may delloo ci yàlla may sentir yàlla suñu borom sayyidina sallam ak alxuraan loolu moo war a am kon nan bàyyi xel ci loolu baax lii nag li ñu ci wax rek mooy lu baax rek lañ ci jublu waaye yéen ñëpp daal xam ngeen lu nit jàngati xam ngeen ni lii ñu def ci réseaux sociaux yi ci wàllu tuddoo sëriñ bi ak l'islam nga xam ne noonu dafa mel ni nu amee ay nit ñu baax ci yoonu l'islam ni leen amee loo xam ni kenn xamul lu mu doon ci biddaa ay toni biddaa yoo xam ni kenn xamul lu mu doon ci biir télévision yeeg rajo yeeg lépp kenn xamul ñun doo xam lan la doo xam lan la parce que am na fi du ñëpp mais boo ko dee seetaan li ëpp ci mbooloo mi am na ci yoo xam ne boo ko dee xool da nga naan lii lan la waxoon naa ko ba tàyyi du ma ko tàyyi ci yoonu murit loolu moom ko ci def rek ma wax la ko mooy ñi nekk ci biir Sénégal te région yi capitale régionale yi Dakar rek fépp yor ay mbooloo gone yu ndaw ñu di leen réeral di leen def loolu xam ne jotul lu Sëñ Tuubaa doon wax dara lépp ci ak réer rek bu ñu waxee ñu bëgg a yombal lépp Sëñ Tuubaa ñëpp ko bëgg kenn gënu ko bëgg kenn waaye li nga koy firndeelee mooy ci ni ngay jëfe rek lañ koy xamee ndax il faut nga jëf-jëf ju nuru lu Sëñ Tuubaa bëgg mais am na loo xam boo ko jëfee ba nag bëgg woon nit ñi yaa ko gën a bëgg nit ñi dafa ñu jënd jàpp leen nit boo ko bëggee da ngay fexe ba la mu gën a bëgg nga gën a tax ci loolu kenn mënut a mel ni moom waaye Sëñ Saliou waxoon na ko ñu roy ko kon loolu dañ ci bàyyi xel bu baax a baax beneen bi ci mooy war may Touba Mbacké ci jotaayu Murid Saadix fii mooy li ma doon wax léegi ni site yi situm Saxum Touba dina ci taxaw bu ma koy wax am na ñoo xam ne mën nañoo jaamu yàlla ci lii may def boo abonné ci site bi Saxum Touba ba noppi di ko partage ci daayira yi ak groupe de famille yeeg yëpp mais yaa ngi ciy participer defuma ko nag dama koy seeral ñëpp kum gëm baax na ku gëmul baax na waaye lu ba ma ko taxawalee ca Lamp Fall tàmbali naa ko at ak genn wàll ci YouTube bi di ci defal sama bopp ñeenti junni semaine bu nekk ma fay ñeenti junni ngeen di ko seetaan te boobu site bi taxawagul kon xaaruma ci woon dara beneen bi topp mooy YouTube bii ñu wax naan partagé dafa ne ay vues lañ ci soxla gis ñu bari ñu ko seetaan ba nga am ci xaalis kii ba mu sosoo ba léegi ak ba ma koy def ci YouTube ba léegi amul benn dërëm boo xam ne mas naa jóge ci YouTube ñëw ci Saxum Touba ñu may doon def ci chaîne YouTube bi amul musta am te kon bu amoon sax jaadu na aqala dana ndax capacité yi ak potentialité bi ñu yor ngir bëgg koo mën a jariñe doomu arab yi jariñ ko suñu bopp laa biire ko suñu kemtaay kattan bu fekkee ne sàq mi asaka dong la ci asaka am na nu mu doon dem bu mooy réunion noonu leneen la ñuy wax leneen la ñuy gis loo xam ne kenn musu ko gis ci kattanu yàlla barke Sëriñ Fallu mën ko yenoon kon li may wax mooy du bëgg ay vues yu bari mais bëgg nu nit ñi gën a mën a jariñoo ci waxtaan yi moo tax ma naan partagé leen ko ak it abonné leen ci site bi loolu rek laa ci jublu ndax bu doon wutub xaaj rek wala leen kon am na weneen yoon boo xam ne mën na ko caa wute mu gën a gaaw gën a bari te noonu naa leen milliards yi Sëñ Tuubaa yaa ngi ñëw insha allah rabbi
kon li ma bëgg wax rek mooy jàpp gi nga koy jàpp di ko seetaan ak di ko jox keneen kooka di ko xam bay xam kii bi loola day tax tuyaay ba ji gën a yaatu rek ñu gën ko bokk loolu rek laa ci jublu ndax YouTube moom amagul benn loo xam ne benn festit bu toll tarafati ba mu tàmbalee bi jóge fa dugg ci nun waaw du bañ tàmbaleegul site bi du la jiitu kon loolu bëggoon naa ko leer itam lan li seen mooy war may Touba Mbacké war may Touba mooy xale yi lay waxati surtout ndaw ñi lii ma lay wax ni fi mu toll boo ko seetaanee te partagé woo ko am na ñoo xam duñ ko dégg mën naa am ñoo xam buñ ko déggee suñu borom dimbali leen mooy sol gu bon gi yenn xale yi sol ak yenn jigéen ñi ci Touba ba léegi nañ warmaal Serigne Touba da ngay gis xale boo xam ni day dawal oto wala muy def leneen apprenti wala sol jean déchiré nga xam ne yow ci biir Touba nga koy gis da ngay jaaxle ni kii nii nan la mën a nekk ci biir Touba keneen jël ab kap bu fekkoon sax nit mën a mais kap bala koo sol am laa fa moo gën ci biir Touba dëkk bu nekk dafa am lu ko jàpp sol ab kap wala nga sol jean déchiré jean bu xotteeku lu kenn xamul lu mu jotewul ak Touba dara ba noppi nga naan bëgg naa Sëñ Touba bu ñu wootee ngay xëlf yi di rey sa bopp loolu mooy lan beneen bi ci des mooy nan bàyyi xel ci ni sëriñ bi ginnaaw dafa tere ku déglu musique ak tëgg ci biir dëkk bi yow mi yor sa oto jàppal ni bi nga tëjee oto bi wala nga taal oto bi musique bi ngay taal ubbi sa ba noppi di romb jumaa ji li sëriñ bi tere yaa ngi koy def ba léegi loolu yëpp ñu ngi am loolu nag duñ ko wax rek dinañ ci jóg ak jéego waaye dañuy waxtaan rek laabiré ñi nga xam nag bëgg nañ lu baax te bu ñu déggee lu baax xam ne dañ leen a yéene lu baax rek tax man lii boo ko defee itam boo ci am tuyaaba yaay am tuyaaba boo ci am xéwal yaa koy am man xëy na li ma la ko jotali rek ballighu anni walaw aaya man jotali li ma la ko jotali xëy na suñu borom mën na ma cee dimbali jox ma ci tuyaaba waaye jëmmi nag njariñ li nga xam ne yow yaa koy jariñoo kon nañ ko déggee noonu waaw ginnaaw loolu ci war may Tuubaa jooju ma dikk ci waxoon naa ko léegi du ma ci dellusiwaat Ramadan ji sellal gi ñu ko war a sellal ak conférencier comportement yi ñu ci war a am ndax nit ki day am fayda lu tal ni weer yàlla fonk ko noonu bëgg ci te it li ma duggoon wax mooy ngeen jéggal ma bi may wax ci mbir yi nga xam ne dañuy seet ak wax lu nekk ci télévision yi ba noppi di tudde seen bopp Sëñ Saaliw ak Sëñ Fallu ak Sëñ Tuubaa yépp am na lu ma ci fàtte mooy nit day am fayda Sëriñ Muntaxa mas ngeen gis dara xew ba li muy def mooy jàng leen alxuraan jàng leen xasaayit saraxe leen jàng alxuraan jàng ase saraxe léegi nag yow nga mel ni yow doobu murit wala doobu julit dégg nga loolu war ko mën a def ba noppi nga bàyyi fa loolu yépp dem nag fu ne nga mel ni barngalu bu maawo fu ne nga taxaw fa mais am nga sax bu la neexee sax yaay dem waaye man li ma bëgg rek li ma yitteel dëgg mooy ñi koy def moom ma leen yilifu ma leen waaye li ma bëgg mooy ñu génne ci turi ñu tedd ñii ñu ci dugal di leen ko commercer ak ko exploiter pour nit ñi gëm leen loolu foofu moom ñëpp a ko bokk la ñuy def nag moom kooku benn mbir la waaye jëmmi Sëñ Saaliw Sëriñ Tuubaa ak Sëñ Fallu ne yàlla ñoom lañ ci gën a yeb te yéen koy gis ci réseaux sociaux yi nañ warmal kilifa yii bu fekkee ne bëgg ngeen di wax dëgg la ci yéen def leen ni ngeen def te génne leen ci li wacci Laahi taala waaw ku ngeen ko séenati mu de ko def ak di leen tuddoo na ngeen xam ne dinaa fekk la muy wax du dëgg ci moom ndax la muy def dafa dëppwul ak li nga xamante ni bi sëñ bi bëgg na mu tudd ko ci am te koon moo xam la muy def ginnaaw loolu nu ñëw ci taxaw seetlu bi nga xam ni dañ fi doxale ab diggante bu tuuti ngeen seetaan ko Serigne Ablaye Sow dina leen ko tegal bu leen ko tegalee ba noppi nag ma ñëw ci taxaw seetlu bi insha allahu rabbi moom laay jeexale waxtaan wi Récemment, j'ai été appelé à plusieurs reprises pour prendre un terrain de 250 mètres carrés destiné aux députés. Je ne l'ai pas pris. wax nañu waxu 10 millions yi pour les députés entrants et les députés sortants plus les terrains pour les députés sortants léegi Moustapha Niasse nee na moom lenn ay problème mooy assemblée bi dafa am ay waxkat la may bañ mooy nit ñi génn di wax su dee
am nañu garantie que kenn du ci wax. kenn du ci wax. ku nekk ñu jox ko sa 10 millions ak sa terrain 10 millions may leen man de dinaa ci wax nag. mënul téye gémmiñam bañ dàq ko fa doon liggéeyee tellement l'homme ne peut pas même garder des secrets. parce que gisuma enrichissement sans cause la lan mooy base légale bi. nañ ma wax lan mooy base légale bi soo jëlee 165 députés ku ne nga jox ko 10 millions c'est 1 milliard 650 millions ñaata emploi nga ci mën a créer pour les jeunes. amul base bu ñu mën a joxee loolu ma tapé sur la table looloo bloqué wóoruma sax ni bloqué nañ ko. xam naa ni man wootuñ ma jox ma ci. ku mënul téye secret comment vous pouvez même pas conserver des secrets comment pouvez-vous diriger un pays vous n'êtes même pas un homme d'État. homme d'État day xam lu bari lu mu dul sañ a wax. homme d'état ba ci lan ñu ngi sàcc alalu réew mi nga ne homme d'état laa dama ci wax ñi ngi lor askan wi nga ne homme d'état la du ma wax kooku mooy lépp sauf homme d'état. bu dul woon loolu ma wax ko puisque mooy njariñu Sénégal waa Sénégal xam. kon yow li nga xam garaaw na ba tey mënoo ko wax nii. voilà parce que yoon tënk na li nga xam daal yegg na ci niveau de gravité. waaw extraordinaire. weesu na foofu. mais yow li ngay wax ni vraiment ça fait dara leerul dara leerul. ilaa yow mi diin fu ñu ne intérêt Sénégal a ngi nii intérêt juróomi nit a ngi nii ma tànn intérêt Sénégal du ma ci seet secret du ma ci seet réserve du ma ci seet dara. soo waxee dañ naan moom dénoncé rek la fi nekkee danañu dénoncé de fii rek yàlla ñuy may ñu am fekkee ak tal lu ñu yéeg ci luubal ak njombet nañ ko dénoncé parce que askan wi dafa war a xam li xew. léeg-léeg dama naan Sénégalais dañ ñoo waroon di décorer ñun ndax nag bëri na loo xam ne suñu wax ju bëri ji moo tax gars yi ñemeetuñu def de suñu wax ji li mu arrêté ci li mu limité ci dégâts yi kenn xamul lu mu toll. dama ne ku gis lu dul yoon luy yàq ci réew mi da ngay taxaw ne lii mi ngi yàq su dee lu moo nar a teye nit nekk homme d'état yàlla bu ma ko mës a def parce que complicité la nit ñaa ngi dee ci hôpitaux yi nit ñaa ngi accouché di dee jeunes yi amuñu liggéey réew mi foo laal dafa métti benn groupe rek toog di def lu leen neex milliards yi di jaar fu ne ñu ne kenn du ci tudd. jërëjëf Serigne Ablaye kon ginnaaw bi ngeen seetaanee loolu ba noppi kilifa bu baax léeg-léeg daf may faral di yónnee yu mel nii diggante bi ma koy yónnee sax ak bi ñuy tàmbali waxtaan wi daanaka yàggul ma ni lii moom ëpp naa bàyyi te waxuñu ci te li yàllay def gis ngeen waxtaan yi weesu waxtaan naa ci devoir de réserve maanaam nit koo xam ni du loo dégg war koo wax ba wax homme de tenue yi mais devoir de réserve ak secret professionnel bokkuñu secret professionnel mën nga koo jël ci ab docteur buy faj ca hôpital ba am ku feebaram boobee moom moo ko xam te waa ji bëggul kenn xam feebaram wala la ko rey kooku bulletin médical nit ku ne xam na ne secret professionnel la docteur bi warut a dem këram di toog ki doomam naan leen diw damaa ko doon faj wala lii wala ay déedéet ak ña ca nekk ñëpp loolu waru leen mais devoir de réserve nag dafa am fu mu war a yem ci ab jullit te biñ ma yónnee lii te fekk man wax naa ci ba noppi day mel ni sax seetaan noonu na ni te yàlla seere na ni seetaanu ma ko woon lii tey laa ci jot bi muy bëgg a tàmbali waxtaan wi lañ ma ko yónnee te man fan yi ci ginnaaw yépp wax naa ci devoir de réserve yéen a ngi ma doon seetaan mooy nit ki ñu wax ni ko far force wuroo wax da ngaa war a noppi mais loolu dafa am fu mu war a yem nii ñu ko leeralee du ma ci dolli dara ñi ko doon leeral ñi ngi nii waaye sëñ Blaat nag la ma waxoon noonu na nit ki daal waxi démbam ak jëfi teyam boo ko xoolee muy benn booy seet nit a ngooga foofu nag mën nga fay jàngee ñoo xam ne ay journaliste la woon nekk ci réew mi daan bind ay brûlot ak i téere ba fi Abdoulaye Wade waxee di wax lu nekk di dal réew mi ni ñu ko yore baaxul di wax lu ñaaw lu ne am na ci ñoo xam sax ay côté lañ daanaka ay xaj lañ ndax dem na ci am na ci côté boo xam ne dem na bay sàllalu sëñ Saliou waaw côté boo xam ne tekkiwul dara du tub dara dem na bay sàllalu sëñ Saliou waaw ñooñu ñëpp ñu mel noonu ñëpp kenn ku ci nekk la nga doon wax xam nga ni réew mi toll na fi mu toll nii bu fekkee téeméer ko doon wax waroon ngaa génnaat wax junni waaye kenn ku ci nekk yaa ngi ne muut loolu nag ci siddit lay doon ci deret lay doon ci siddit rek lay doon ndax bu fekkee Sénégal a taxoon ngay wax am lu la naqari gis loo xam dañ ko war a wax ni ko sëriñ bi waxee barki démb Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla na fi yàgg te wér ah ginnaaw yàq day am moom
il faut am ñu nekk ci wet ga defar loolu dégg ngeen ko bëgg dem waaw ginnaaw yàq day am ñu nekk ci wet ga defar loolu bi muy dajeeg ndox booloo moom waxuma ko mi ngi ci yéen a ngi koy dégg kon defar gi nag mooy képp koo xam ne gis nga la yonent bi waxoon man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi devoir de réserve addis boobu moo koy dindi yonent bi nee na saa yoo gisee loo xam ne jaaduwul taxawal jël aw yat la wax taxaw xeex ko su fekkee ne mënu koo xeex ci doole par la force nga wax ko ci sa làmmiñ naqarlu ko wax ko ci sa làmmiñ ba ñëpp dégg ko ngir mu taxaw nee na su fekkee ne mënoo ko nag nga naqarlu ko ci sa xol loolu nag moo waral bis bu nekk ngeen dégg li ñuy wax man ci hadis boobu laay sukkandiku mboolem li ma fi wax lépp maa ngi sukkandiku ci hadis bu yonent boobu man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi su ma ko mënta faj ci doole faj ko ci làmmiñ wala nga naqarlu ko ci xol kenn ku ne nag état ba nga ci toll ak fa nga ci toll ñetti catégorie yi waaw kon loolu bëggoon naa ñu bàyyi ci xel bu baax taxaw seetlu gi nag mooy loolu li ngeen dégg moom yéen a ko déggal seen bopp waaw ndax am na loo xam man su ko nit dee def sax damay xool nan lay demati ci am ndaje nan la ko nit ñi di gisatee nan lay dajee te nit ñi di jàkkaarloo di xoolanteeg ñoom par rapport ak li nga xam moom comportement bi mu yor ci biir ndax am na loo xam ne c'est privé lu privé yor yàlla sax lijjantiwu ko ndax diggante yàlla la ak nit ki loolu dafa privé waaye li nga xamante ne bii nag public la ñëpp a ko bokk nga nekk ci foofu la nit ñiy waxee waaw kon nañu def discernement baax a baax benn bi topp mooy Sëriñ Mountakha seral na li nga xam moo tàngoon lépp yàlla na fi yàgg te wér teg ci loxo seral ko sauver Macky Sall ci situation boo xamante ni bii c'est extrêmement grave mu sauver ci Macky Sall ba noppi ñaan ñeelam leen di ñaan muy opposition bi ñu may ko mu wax ak moom itam yónnee ci moom kon léegi dëkk ba ngi ni teg ñëpp fi mu toll nii ba léegi ñëpp a ngi ni teg di jëfe ndigal luñ ni teg mooy lañ ko wax ak lañ ko digal nda man baatum ñaan bi sax dama ko bëgg a bàyyi la sëñ mu ndox nag ñaan la koy tuddee waaye Mbàkke yow ndigal rek nga war di joxe ah ku mu neex ak ku mu naqari nag noonu la war a demee ndigal rek nga war di joxe modestie nag ak ni nga toll moo tax nga ne damay ñaan waaye ndigal nga war di joxe ndigal rek ngay joxe kon ndigal loolu mooy ñee lañ doon wax te du loo xam lu ñuy ñaan la ay àq la yu réew mi moom ñu war koo delloo réew mi ak yeneen tontu la wëree caa yàggal ndax ñu bari fi toll defe nañ mais ñenn ñu bari ñoom ñi ngi toog ba léegi dégg te Sëñ Mountakha kenn mënu koo mettre dans une situation inconfortable waaye nag di nga xool loo xam ne da nga naan ah lii mbaa du situation inconfortable ndax ñee joxe lañ joxe seen kàddu ci jëfe ndigal ba noppi ñuy néggandiku lii loolu danay dem ba jëmmi jamono ñii dañ ne ah nun kat lan doon ñaan ba léegi nangam ak nangam loolu nag ki ñu ko doon waxal rek moo war a def sama an wataatu jëfe ko nu mu gën a gaawee rek waaye ñëpp ngi toog rek ba léegi déglu li ma bëgg a wax foofu nag mooy benn situation réew mi taxaw ci seetlu occasion bi bu ko gën a baax amatul ngir loolu continuer wéy jàmm ak salaam am ku ne xam na ni réew mi nu nekk même soxlu ngay nekk économiste xam ngeen ni juróom-ñetti at yii fi ñi fi nekk nii régime bi fi nekk juróom-ñetti at lu mu mënte redresse ci économie mënu ko defar ci réew mi ñetti at mënu si koo ci defar te moom xam na ni ñetti at rek moo ko fi dese ci ni nga xam noonu lañ ko waxee ñetti at moo ko fi dese koo xam ni dootoo nekk candidat ñetti at dese na wér na leen ñetti at li yàqu ci réew mi ñetti at yu ñu jëm kenn ku ko ci mën a réparer amul kon lan moo am solo mooy fexe ba li nga xam ni mënees na ko fee defar moom ñu defar ko mooy teg réew mi ci justice teg ko ci maanute teg ko ci njub teg ko ci yërmande ba noppi nag boole ci ak la ngay mën a ko su néew ci économie nga doo ko def li gëpp solo ci réew bi fi mu toll nii mooy volet boobu mooy li yàlla bëgg al adl justice ak li nga xamante ni bii mënees na koo lijjanti ci biir ñetti at defar ko loolu mën naa nekk waaye am na loo xamante ni bii mustahil impossible mënut la nekk ndax ni yàqu-yàqu yi moom moo toll noonu beneen bi ci mooy li may faral di wax léeg-léeg ma wax leen ko ci jataay bi fii jataay bi nag nit na mën na jataay bu murid saadix mais ba ma daataan nekk murid saadix citoyen la ndax bu moom nekkul woon citoyen du ma nekk murid saadix bu ma dëkkoon Mauritanie wala feneen bokku fi citoyen la avant may nekk murid saadix mooy lan mooy li ma waxoon ca bee weesu ñi nga xam dañoo randal alali réew mi def ay détournement dafa am équipe nationale au Sénégal boo xam ni équipe nationale des voleurs lay doon maanaam équipe nationale boo xam mooy sàcc yi équipe nationale bi nag da cee am ñoo xam ni depuis bi ñu ko créé ba léegi ñu ngi leen di sélectionné jamonoy PS
sélectionné lañ leen te sàccoon nañ détourné woon nañ. deuxième régime bi muy Abdoulaye bu ñëwee bokk nañ ci ñu sélectionné ci équipe nationale bi ñu def ñu randal régime bii fi nekk ba tey ñu ngi ci waaw am na ñoo xam ba léegi ñoom ay vétéran lañ équipe nationale bi nga xam mooy équipe nationale bu fekkee mënuñ ko waxee noonu ci misaal équipe nationale du Sénégal des voleurs équipe bi nga xam mooy sàcc yi nga xam dañ leen di tànn ñooy équipe nationale bi ñooñu am na ci ñoo xam ne joué nañ catégorie yëpp ñoom waaw minime junior cadet senior yëpp lañ joué mooy jamono yi Senghor ñu ngi fi woon am na lu ñu randal jamono yi Abdou Diouf ñu ngi fi woon jamono yi Abdoulaye ba jamono ji loolu nag li ma ci waxoon mooy kenn ku ci nekk war ngaa bàyyi xel ci bu baax ni li may ñii fi nekk nii ba bi fi Abdoulaye du jógee ñu am sañ-sañu dem seet ñi fi nekkoon di leen topp naan leen li ngeen luubal ñii ñëw itam bu boobaa sañ-sañ boobu dañ koy am moo tax ñii ñu naan may leen suuf ci mbambiloo rek ñàgg ak yeneen toolu jàmbur yi yëpp jàpp leen ni loolu moom alal ju yàqu la rek ndax ku fi def loo xamante am na loo xam bu ko fi def bu ñeneen ñëwee bu ëllëgee ak bu doon juróomi attam fukki attam loolee dinañ ko dindiwaat nangu ko ci yow te leen mën na caa fekk ndax ñii fi nekk nii def nañ lu mel noonu ci ñi fi jóge woon loolu nag ku mu leer wax ju leer nañ la kenn mënu koo dindi waaw li ma wax rek mooy détournement yi lu mu bari ak scandale yi lu mu bari bi ñii ñëw ëllëg bu ëllëgee loola moomuñu ko kenn moomu ko man mu kenn ala yëfi Sénégal la bu boobaa ñooñu dañ koy càmbar loolu moo xew nii rek moo fi indi woon kër yi ak yeneen yu mel moom waaw kon loolu kenn dootu man ni dootu fi am ba mukk ci àdduna moo tax ma déggee lu mel ni ab député bi fan yële ci ginnaaw mu ni non président léegi bu bàyyi troisième mandat nangam dañ ko mën a bàyyi mu jeexal kii dem ak jàmm salam ma ne ko waa d'accord waaye nag am na loo xam ne kay ñëw bu ëllëgee kooka day doon loo xam ni lenge yi moo ko yor bu ko bu saytu jaree moom mooy xool ndax dina ko saytum déet du loo xam ne ab député toog fee di ko décréter wala benn parti wala nag benn waay bu toog fee di wax ay wax déedéet loolu Sénégal ko moom du yëfi koo xam ne ni lay jël décret boo xam ne loolu exégul nga naan nii lay demee bu boobaa waaw kon loolu daal bëggoon nañ ko ci taxaw seetlu ci wàllu googu ginnaaw loolu itam lii xew ëllëg yàllaa ko xam waaye nag bëggoon nañoo taxaw tuuti wax ci loo xam ne mooy lu jëm ci wàllu presse ndax dama seetlu ni ci jataay bii tey mooy gis nañ ni journaux yi bind yëpp am nañu wax à la une mooy li ne ci kanam li ngay jëkk a seet rek mooy à la une loolu bari na journal yoo xam ni fait divers lañ ci bind yuy ñàkk solo wala ay musiba jigéen jukki yeeg yu bon a bon lañ ci bind ngir jaay journal bi léeg-léeg ñu bind ci loo xam ni dañuy interview yu nit waxtaan ak moom ba noppi mu waxtaan ak ñoom ba noppi ñu seet la leen ci neex soppar ci waxi kooka daal di koy def à la une su ko defee ngir fénqale ko ak nit ñi loolu barki dem rek xew na ci benn journal dégg ngeen ki ñu ko def mu doon wax maanaam ay wax yu mu wax bi ñu koy interviewé ñu soppar ci wax ko def ko à la une nga xam ne yow interview ba jeex na te revue de presse ñëw na nu ko neex la koy liire bu ko defee nag li ma bëgg la bàyyiloo xel nit ñi nañ bàyyi xel ci revue de presse yi ñuy dégg ci yenn yi du yëpp mais nañ bàyyi yenn revue de presse yi nga xam ne dañ la réyalal mbir ñàngalal la ko nga defee ne nañ ko bindee ak nam ko waxee na ko journal bu bindee noonu la amee déedéet am na ci loo xam ne journal bi da ciy am ñoo xam ne dañuy ànd ak état di journal boo xam ne nguur gi la ñuy àndal am noonu ñuy defee noo xam ne mën nañ caa dugal sax ay xeex foofu nag naa fi jaaxale ci biirum journalisme ndax nit mën naa am groupe de presse am moom ko am xaalisam moo xam mu def groupe ànd ak ay waaye journaliste ni mu war a doon ni mu war a amee personnalité nga xam ni boo demoon France sax am na journaliste yoo xam ne gis ministre moo koy gën a yomb gis leen ci àdduna bépp fii nag moom gis nga ni réseaux sociaux yi ay animateurs ñooy wël di ko soppali ko ay journalistes question yi ñuy posé sax dalay jaaxal ba ci même média yu mag yi nekk ci Sénégal léeg-léeg nga gis ci ñoo xam ne bu ñu toogee di posé nit question da ngay dar sa gémmiñ am na ci koo xam ñëpp seetlu nañ ko wax sax duñ ko mën question bi ñuy posé dañ ko posé ci 5 minutes wala 10 minutes te ki koy tontu da ko tontu ci 2 minutes maanaam question bi du ko mën a posé dafay nekk di baamtu ba tax na sax ki muy posé question bi sax danaan yàcc di ko xool te bu noppee ci 3 minutes la koy tontu loolu yëpp nag mooy média Sénégal daal. ça ne veut pas dire que ndax média Sénégal am na ci ñoo xam ni gàcce ngaalaam waaw ñoo mën ci Afrique waaye ni mu yàqoo itam ci réseaux sociaux yi ku ne rek jël sa micro tàllal rek nga xam ne laaj sax du ko mën loolu yëpp itam mat naa bàyyi xel loolu daal gis na ni taxaw nañ seetlu na ko ci revue de presse bi moom ni ma leen ko waxee ndax revue de presse moom du dara waaye yàlla def na ci kàttanam man mii maa ko créé ci Sénégal
man journal olof amoon na fi RTS waaye première rajo privée du Sud FM revue de presse amul woon ci Sénégal man maa ko doon def maa ko fi jëkk def ci biir Sénégal dans l'histoire bu ñuy bind keneen journal olof da amoon waaye revue de presse laa wax mosu fi am kon xam nañ bu baax li ñuy wax ci wàllu googu ci domaine de communication kon nag am na léeg-léeg sax nga gis benn revue de presse boo xam ne dañ la wax benn titre boo xam ni am na beneen article bu ëpp solo économique ca biir ñu waroon ko waxtaane déedéet lu ñàkk fan la ñu jël yëkkati ko loolu dinay am loolu yëpp nag ci niveau yi lay doon ak waaw parce que journalisme dafa noble dafa noble ba nga xam ni communication du n'importe quoi waaw personnalité bi nit ki war a am ak poñ yi mu war a am ak ni mu war ak culture bi mu war a am loolu c'est pas donné à n'importe qui te loolu man wax sama jëmm taxul may wax mais ñi xam-xam nañu waaw kon loolu lañ ci bàyyi xel baax a baax ginnaaw loolu daal noo ngi sant ñëpp di leen gërëm loolu moo doon tey li nga xam ne moom lañ indi woon ci jotaayu Murid Saadix di ñaan yàlla li ci nga xam moo ci nekk te nit mën koo dégg jariñoo ko yàlla na doon njariñ lépp loo xam ne nekk na ci nag loo xamante ni bii xëy na du war a mën a jariñ nit yàlla nañ ko suñu borom jégal di ko balu ak ñëpp waaye li am solo mooy maa uridu illa islah wa ma tawfiqi illa billah yéene ji ko li ko lal rek mooy bëgg Sénégal gu baax ak bëgg nu soppi doxin muy ci diine ji muy ci adduna bi muy lépp li nu animé rek loolu rek la du leen waaw am liggéey boo xam ne war nañu nu war ko def ndax ab dëkk boo ci nekkee war a mën a dem a taxaw ni ko ñëpp war a mën a war a dem ba taxaw di laaj réew ma ni ko ñëpp defee defoo ko loo ca wax rek bëgg lu baax a tax nga di ko def léeg-léeg ma dégg ñu ni ñii xëccoo réew mi man baatu loolu ci communication bu ma ko déggee damay dar sama gémmiñ am réew kenn du ko xëccoo dañ koy laaj te léeg-léeg nga dégg ñu ne ah ñii xëccoo réew mi da nangam am réew lu ñu ciy xëccoo laaj réew mi kay ñu jox la ko nga liggéey waaye xëccoo réew moom koo dégg ma di ko faral di wax rek jàppal ni kooku moom wala iyaazu billah waaw réew mi du lu ñu xëccoo lu ñu laaj la ba jot ci boo ci jotee nag def ci loo xamante ni kenn mënu ko cee def jërë ngeen jëf sëñ Abdoulaye Sow noo ngi leen di sant di leen gërëm di balaax ñëpp di balaax ñëpp lii moo seen jotaayu Murid Saadix fii ci Touba Mbacké ci Saxum Touba ba talaata ak jàmm incha allah ci 20h30 ci waxtu wi altine itam dinañ ko rediffuser waat bu soob yàlla jërë ngeen jëf ba ajjuma ji la ñuy dajeeg yéen ci nekkub sëriñ bi njaareem incha allah rabbi bu 9h jotee. Bienvenue.